waat ay kaddu jëme ko ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ñi nga xam ni moo yor seen baat di seen kilifa dafa bëgg xew-xewi àddina yii xam naa yi ci gën a wér nag mooy xew-xewi soxna yi ceet yéeg ngénte yi ak yi nga xamante ni góor ñaa ngi ko ciy def ndax am na ci sax nag ñu ciy dimbali soxna yi ndax ñoom ñooy ngénte waaye bëgg na daal yëngu-yëngu yi ñu wàññi ko te wàññi liñ ciy def muy nuru ak yàq di nuru am po loolu daal sëriñ Amdi Khady Fall ne ko yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi lay digal nga wàññandi ko yooyu ne sëñ bi àgg na sax ci ni yooyu dey ku ci wàññandiku di nga gis li mu lay jariñ waaye bàyyi gi daal moo ko gënal kon nañ bàyyi yàq yi ak pomi ak ngénte yu rëy yi nga xam du dara nag dul ay caaxaan rek sëriñ Fallu Mbàkke wuy juram wa kët dafa waxan ni ngénte moom awtul rek la jërul rëy nag ak yëf gàtt ba rek doy na ca ak tur wa waaye li dina po dongo la balaa yàgg rek ñuy saagante mbaa ñuy weeronte te loolu amul njariñ sëriñ bi daal nee na ku ci yaakaar ku sa yaakaar ne ci maam Cheikh Ibrahima Fall te baatub sëñ Amdi Khady Fall di sa baat ngay jële ci moom njariñ mi ngi nuy digal nanu wàññandiku yenn ngént yi ak yenn poy yi loolu daal la wax nañ ko bàyyi nee na ko ci bàyyi nag la muy jariñ di nga ci teg sa bët kon digal laa ngi noonu ak ndeyale yi nee na ndeyale yi nag ci la wax ni koo xam ni ndeyale goo bul ndeyale ku ñu sédd nag ab cër nee na te jutoo koo delloo nga delloo cër ba nga delloo ko te bul jëlaat ba ni cër nag jërëjëf mu ngoog jërëjëf nee na sëñ Amdi Khady Fall nee na li muy wax ñor na ko lool nee na li may wax kat ñor na ma lool te ku ko ci def li muy jariñ di nga ko gis bu wér kon lor ja yàlla nanu teggi te nu daje njariñ yi waaye nan def li mu bëgg nag nanu bàyyi ngénte yi ak pomi ak caaxaan yi loolu daal diglewu ko te kon nag digal laa ngo Touba Afia Vision, la chaîne di Mouridia. bul fàtte di abonné te di bës di cloche notification bi ngir di bon di jot saa su ne suñu vidéo